koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam. dama bëggoon ñu def lii nga yàqal li make-up la ba ñëwee fomp heure mooy tëdd pour day fees del ak poudre waaw. bon dama bëggoon ñu def benn briefing fii xam ngeen tey c'est le grand jour ah. tey mooy jour casting donc dama bëggoon ñu def ko dans les règles et dans la plus grande discrétion mënoon naa ko def fële suma kër mais li tax ma choisir fii parce que xam ngeen sama dëkkandoo yi nekk yi ma dendal fële dañu dañ kumpa. xam nga dañuy dugg lu seen yoon nekkul te man j'aime pas ça. mu ci laa wax démb bi pour mu abal ma fii comme am na espace en attendant ma ñu ñëw def fi casting bi. c'est logique. donc en priorité Doucouré dama bëggoon nga gérer ma tout ce qui est sécurité. ok tout ce qui est sécurité. et ensuite tamit dama lay soxla tamit ci côté mise en scène bi. ci biir nga defal ma les mises en scène. d'accord waaw ñu xool ak casting bi nan lay demee ndax lan lañ ci jël lan la ñuy bàyyi. loolu daf may intéressé. Asi toi tu seras là ñiy ñëw tu prends leur nom et tout. nga xamante ne dañuy xam ñii ak ñii la. tu vois. première dame. yow dama bëgg nga jouer ma rôle œil extérieur. bàyyi leen xel ay jigéen la ñu nu yow bàyyi leen xel di nga ci xam ñi nga xamante ni sont impolis. ñi réew ñu xamul seen bopp ñu bëri ciib ñun ñëpp dañ leen di raxas après ah. donc lii la woon j'ai été clair pas de question. non. kon c'est bon man sama question ni jaay. lu may def. non yow moom lu la neex defal. waaw yow loolu sentir rek defal. sauf ñam. voilà la scène ah fii mooy nekk scène bi donc yow fi nga toog noonu est-ce que doo xaw a loolu c'est bon là-bas c'est bon nga xam te dañuy viser scène s'il te plaît dors xaaral sa tour. ah non j'aime pas. Asi tu vas m'appeler la première candidate. ouais appelle-moi la première candidate. Sayer. bul toog foofu te kii del bàyyi xel. oui. ok première dame c'est bon. ok. ah ça va. fii ngay ñëw. bon premièrement tu te présentes d'abord. nan nga tudd. Fama laa tudd. Fama Ndiaye. Fama. Ndiaye. da ngay wax ci kaw ndax yooyu yëpp c'est des points de plus. Fama Ndiaye laa tudd. Fama Ndiaye foo dëkk. Yëmbal laa dëkk. ah Yëmbal ok Fama. tey exemple. sa jëkkër nga jàpp nga wane ni kii sa jëkkër la. nga nekk ak moom. mu ñëw liggéeyu wàcc ñëw ak mer. frustré jàpp boppam. nuyoo. xoolal da nga mën a toog fële nga toog yow. laaj ñu toog mu toog laa wax. c'est bon. pardon. ok liggéeyul. il est énervé. mu énervé jàpp ñaamuram lan mooy sa xalaat. dalal ko rek. jëkkër moom bu meree ñëw danga ko war a dalal. laaj ko liggéeyam nan la demee. mu ne la woo dégg ok bàyyi woon sa numéro téléphone. foog nga garder sa énergie. ah si. oui foog nga garder sa énergie. après la deuxième candidate. yow
gérer pellicule yi boo enchaîné bu jeexee fu ñëw moom. te man soxlawul ngay photo dóor nii rek yow dóor si gars soxlawul yi dóor borom 40. casting yi ngay liggéey. casting ngay jël. ça va. waaw léegi ça va. tourné jàkkaarloo kii ngay jàkkaar kii mu photo ñëw toog taxaw ni jàkkaarloo kii mu photo la ok changer de position ok c'est bon top merci. joxal sa tour rapidement Khadija. ah. Khadija. tout court on avance. mu sant Diouf. Diouf ok Khadija oui. da nga nekk ak sa jëkkër tu vois ngay xale nga ñëw sëy si nga fekk beneen jigéen boo xamante ne peut-être moo la jiitu si néegu sëy bi ngeen bokkandoo kër gi yéen ñaar yow en priorité lan mooy sa réaction. bañ na ko da nga ne première dame kon respect rek moo war a nekk foofu. bon waaw. léegi boo ñëwee moom indiwul la respect boobu. ma defanteeg moom ba mu neex. dugal. ah bon waaw. dugal. dañ la woo. ok. dugal. mais man naa la woo en privé. d'accord. amul lay wootee. son numéro. non. kër gi ni kër defante ka. ah si la troisième. la bàyyi ngay tànn. stop. tourne-toi. prends pause. jëlal photo. waaw. ok. change de position. Japan. non grave grave. oto du ko lekk. Ok, c'est bon. Maintenant, ça c'est la troisième candidate. Hein? troisième. Nous voulons savoir si c'est tout. Merci, merci. Merci beaucoup, merci. Il faut noter ça, hein, beaucoup. Elle est attirante. Merci. Légui xaxal aussi. Dama xaw a jànnaxe ah. Fi tolloon. C'est son nom, nu tudd? Kiné, sama yaay la. Kiné donne un coup de foudre. Ah monsieur. Ah monsieur. Merci Kiné. Non mais casting lañ wax tamit. Tànn bu ne tu restreins. Ok, non, non. Pardon. C'est bon. Et puis da nga war a pousser ne tuuti. Non mais ça Non, na pousse ne tuuti amul essai si. c'est pas grave. Man mun naa ko. Ani yaay. Ande ko ci ko yow. Ça y est, casting la. Casting la ñu laaj ci sigil ni. Bu ñu nee action damay développer casting bi. Japan, tourne ici, Japan. Waaw. Léegi yow sa question. Léegi sa jëkkër liggéey na. Léegi ñëw wàcc. ñu dàq ko liggéey. dàq nañ ko société bi. tu vois sa jëkkër ñibbisi na ñëw ci kër gi lan mooy sa réaction. Action. comprendre question bi de parce que concentré wu moom ci yow laa concentré wu. Voilà, avec ça nañu. Mën naa ko may dernière chance. Même pour expliquer ko. ma may ko dernière chance. Ñëwal. sa jëkkër man sa jëkkër laa. takk naa la yaa ngi suma kër ma liggéey dem ñu dàq ma société bi sans salaire ma ñibbisi toog ci kër gi énervé lan nga may defalee. ah loolu yomb na. man d'ailleurs boo wàccee gis ma rek donc sa coono bi yëpp dafay wàcc. kese. ah bien sûr te en plus bu wàccee dinaa la rassurer bu baax a baax te li nga coono boog problème yi nga bàyyi woon ci bureau bi yëpp boo ñëwee ci kër gi da nga koy fàtte complètement. ok du ko tu as la parole. Dugal moom la. merci. merci merci. du ko def des fois da ngay yàq. non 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 bul bref non du ko non bul tàmbale non faut pas tàmbale toi aussi du ko aussi. essaye de gérer. amène-moi la dernière candidat. Dafa des kër. C'est toi. Ça va bien. Merci. C'est comment encore? Ndeye Marème. Ndeye Marème. Ndeye Marème. Là. ma ñëw. Tur bi lan la. Ndeye Marème. Ndeye Marème dox doxu daal. léegi takk naa la. nga sëy si yow yaa jëf si kër gi ngay suma aaw. nga ñëw à un moment donné sama xel nekk si takk ñaareel. ma ñëw expliquer la ne la dama bëgg a takk ñaareel lan mooy sa réaction. ku tedd ki. merci. bindal loolu. ku tedd ki non ku tedd ki am na ko moom. déedéet man sama bos laa am na ko moom.
bu discuter man xam naa la ma la wax. ok. Alaaji Rafet. ba tey. rafet am na ko moom. choisir à faire. Sang Jama. C'est irritable. Sang ja. Il est là. Manya. Là. Gaya na. Waaw. Yaa jox victoire. Torol no. Yàlla bind. Sang Jama. Sang Jama. Oui. yow da maa sagal parce que da ngaa romb buntu kër yu bëri. ñëw ba suñu buntu kër. nag pëk. Ndeye Marème laa soxla aawa buuru këram. kon nag boo demee ba sentir na da ngaa bëgg a takk deuxième femme. man maa yëkkati sama xaalis yow bu la waru gat. Non, ça va. Léegi bu mu gën a pertinent na xëy benn jour rek yëg na takk nga ñaareel. Surprise. moom lan may réaction. Sang Jama. yow loo def neex na ma. loo def ak gën loo deful. xanaa neex na. Jógal jigéen doon baax jógal. jógal gën a gën. yow kenn xamul loolu. c'est vrai munu jël ko moom def moom mbaam loolu baax na bu wulee baax na non baax na du ko non je laisse ta raconte. Kaay ñëw kaay bien podium podium damay doxantu dañu da nga doon zibilé sànq di yuuxu yooyu yëpp wut buntu boo génnee pour mën a léegi doo toog génne ku doo toog ba kasuwaat yow pompo ko on pompo dama toog sa wenn waat koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na